dalal ak jàmm sur ma chaîne YouTube Ali Vision gars yi tey maa ak yéen ci beneen vidéo te nag damaa ñëw ak yéen ngir wan leen naka la ñuy defaree genre image yi bu fekkee yow nii fa nga ci chaîne bi maa ngi lay invité à chaque nga abonné aimé vidéo bi commentaire partagé kon fii lay xewee ci Ali Vision on y va ñu dem. voilà gars yi genre image yooyu pour def ko da nga ñëw fi nga xam ne mooy sa barre de recherche Google Chrome boo ñëwee nga tapé Stellar moo nekk ni stellar.ia voilà premier lien bi ngeen di gis nii moo nekk ni site officiel bi nga daal di cliquer fii voilà boo xool daf ma indi fii directement parce que dama am compte bi yow nag boo ñëw da ngay connecté juste sa compte email ak sa mot de passe mu daal di lay envoyer code nga daal di valider compte bi ubbeeku c'est très simple kon man am naa compte bu pare dama ko épinglé woon à droite nii voilà léegi bii dama koy quitter voilà léegi même chose li may indiwaat fii li ngeen gis nii mooy mes projets maanaam projet yi nga xamante ne si projet récent la léegi yow mi nga xamante ne si da ngay soog a ñëw booy ñëw niveau projet ngay ñëw boo ñëwee niveau projet fii ñu bind texte en image moo ñu intéressé tey ci vidéo tey bi bu la neexee nag nga importer ay image wala image sur image voilà léegi nag ñun texte en image moo ñu intéressé voilà boo ñëwee fii daf lay wax nga daal di choisir li nga xamante ne mooy style choisissez un style fii ngay cliquer fii nag am na ay différents styles yu fi nekk léegi da ngay wàcc nga xool ñun nag dañuy choisir benn style voilà bii nañ choisir ñun innocent voilà léegi dañuy taper Lionel Messi player football léegi après da nga ñëw fi ñu bind stylisé voilà gis nga boo xool indi na fi beneen fenêtre fii lay générer image yi voilà gis nga fii générer ma ay image Lionel Messi voilà player football gis nga façon style bi ma choisir moom la may indil nii voilà gis nga su ma sélectionné photo bi nii damay xool yenn façon photo laa bëgg léegi bu fekkoon photo bi laa soxla pour télécharger ko damay def placer sur toile voilà gis nga su ma soxla woon li nga xam ne mooy photo Messi bi pour télécharger ko c'est très simple lu may def da ngay ñëw fii à droite ñu bind exporter voilà boo ñëwee exporter photo bi muy nekk en fichier PNG da ngay def clic JPEG boo ko defee JPEG taille de l'image une fois léegi nga def exporter voilà gis nga télécharger na ma image bi ma daal di bës image bi ñu xool da koy télécharger automatiquement gis nga mu ngi nii sama fichier local voilà léegi su ma soxla woon aussi beneen photo noonu laay ñëwee choisir ko encore mu daal di may générer photo bi ma daal di koy télécharger c'est ça ñuy créer ni nga xam ne mooy genre image yi boo xool fii en récent bi maa ngi utiliser ki nga xam ne mooy Neymar player football voilà mu indi ma ñi nga xam ne Neymar mi ngi à Barça léegi bu fekkoon na nga soxla tamit Cristiano Ronaldo wala yeneen xeetu joueurs yoo xamante ne ay joueurs super étoiles lañ boo bindee seen tour rek ak façon style bi nga soxla dinañ la ko indil automatiquement léegi dañuy demaat ak yéen ñu choisiraat beneen style léegi dañuy ñëwaat encore bu ñëwee ñu defaat même chose texte en image ñu choisir beneen style tey style bii nañuy choisir wala bi daal di bindaat Lionel Messi encore wala Cristiano player football léegi ñu xool lim ñuy jox voilà
léegi dañuy générer Cristiano Ronaldo mu ñëw générer Cristiano Ronaldo à Portugal wala Real Madrid ça dépend rek ci système bi li muy joxe. voilà gis nga choisir na ma Cristiano Ronaldo à Real Madrid moo nekk nii gis nga yëpp ay photo Cristiano Ronaldo la mais lu ma ci jaaxal Cristiano Ronaldo à Barça bi jaaxal na ma lool voilà gis nga boo xool fii mu ngi def Cristiano Ronaldo boo xool fii lu ko Barça bi mu ngi ci fii tamit aussi mën ngaa am possibilité pour retailler waat image bi voilà gis nga am nga possibilité pour retailler waat image bi mais jaru ko taille normal bi lii la voilà léegi même chose boo bëggee télécharger li nga xam ne mooy image bi c'est très simple da ngay ñëw fii à droite exporter bu la neex nga bàyyi ko JPEG mais def ko PNG mais def ko JPEG voilà boo defee JPEG nga def exporter voilà boo defee exporter gis nga télécharger na la image bi léegi dañuy dugg suñu fichier local gis nga image baa ngi nii Cristiano Ronaldo style bii ñu utiliser moom la ñu indil voilà aussi amaana yeneen façon style yoo xamante ne si mën nga ko utiliser c'est ça ni lañu créé li nga xam mooy genre image tendance yi voilà gars yi xam naa ne fii laay desante ak yéen ci vidéo tey bi te la fàttali yow mi nga ma seetaan fekk yow abonné ko chaîne bi dañu fi waxtaane lépp loo xamante ne si su wàllu intelligence artificielle la montage photo wala vidéo lay invité à ce que nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo yi commenté daal di partager ba ñëpp mën see jot leen jox di daje ci beneen vidéo kon jaa ngeen jëf